أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñi ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a ne. mbokk yi dikkati na ak yéen ci vidéo yu am solo yi leen di faral di indi te ñu toog ab diir boo xam ne xëy na gëj ngeen a gis suñuy vidéo tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci vidéo bu am solo vidéo boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga njaboot yaa ngi sëy te yàlla dogal amagoo njaboot incha allahu rabbi bu la yàlla dimbalee ba nga koy def diir bu gàtt suñu borom dina la may njaboot incha allahu rabbi. bala ñuy gën a sori ci secret bi lan lay wax yow mi nga xam ne yaay gan ci page bi tey topp suñuy vidéo boo abonné gut ñi ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne loox yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 numéro bi WhatsApp la. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mos xamee ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku koy teew rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28. mbokk yi dañuy def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko. garab gii di mos xam mbokk yi dafay garab goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax a baax garab la tamit goo xam ne dafay dundal walax njaan day yokk maniyu day yokk kattan bu baax di garab yoo xam ne képp ku koy jël am na yeneen njëriñ yu làmboo te amul benn effet secondaire tamit képp ku siitoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28. mbokk yi kon ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy secret bu am solo mbokk yi képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg njaboot fexe di ko def incha allah suñu borom dina la taw feexal dina la wërsëgal njaboot ci lu gaaw a gaaw incha allah. aay bi mooy bii wa sakariya isnada rabbahu rabbi la tasarni fardan wa anta xayru waarisiin wa sakariya isnada rabbahu rabbi la tasarni fardan wa anta xayru waarisiin. fexeel ba waxtu woo jullee ba pare muy fajar suba maanaam waxtu woo jullee suba tisbaar takkusaan timis gee waxtu juróomi rek waxtu woo jullee ba pare bala ngaa jug fi ngay jullee moo xam ngay jigéen wala ngay góor fexeel ba jàng aay bi fukki yoon ñaan ci njaboot. mbokk yi lii de kenn du ko def lu matut 6 mois te suñu borom taw feexu la njaboot ku mën a doon nag incha allah rabbi mu secret boo xam ne am naa yaakaar ne amal na leen njariñ képp koo ko def yàlla na barkeel. lox yow mi gën ci page boo abonné nga abonné te gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ rek te njariñ ñu mu gën a yaatu rek ci la gëne kon lii lañ amoon yéen a tey partage ko ak yéen mbokk yi di wax ne ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njariñ incha allah rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.